internautes, après un moment d'absence, de non-accès à l'information via nos plateformes, nous informons nos fidèles internautes de la reprise intégrale de votre site d'information Diaspora 221. Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et vérifiées. Avec Diaspora 221, c'est de l'information à juste titre dans les plus brefs délais. Diaspora 221 dellusina. Diaspora 221 nekkoon ci liggéey di defaraat site bi. Léegi nag site bi pare na dugg leen ci www.diaspora221.tv ngeen di dégg ak di gis ak di seetaan lépp loo xam ni da di information ci daar nu mu gën a gaawee lu xew ci réew mi yéen a ko njëkk a yëg ci www.diaspora221.tv. La vie, c'est comme une bicyclette. Il faut avancer pour ne pas perdre l'équilibre. Bonsoir mes amis du soir, quel plaisir de vous retrouver sur le meilleur site d'actualité au Sénégal, le site que les Sénégalais ont plébiscité, le meilleur site d'actualité au Sénégal, Diaspora 221. Quel plaisir mbokk yi ñu détourné ñëwaat ci beneen entretien exclusif pour def ak koo xam ni wax dëgg yàlla elle n'est plus à présenter au Sénégal, elle n'est plus à présenter sur la toile bañ naka les Sénégalais ñoom ñoo ko tuddee la voyante du peuple kooku du kenn ku dul ajaratu Selbé Ndom mu baax mi nga xam ni am na ci ñenn internautes ñuy wax naan c'est la voyante du président de la République Macky Sall parce que moom moo njëkk a génn wax président Macky Sall yow yaay remplacé son excellence Abdoulaye Wade mbokk yi xaritu internet yu ñuy seetaan ñu ngi remercier bu baax a baax sunay sponsor jiital ko ci TapTap Send wax naa ni TapTap Send moom mooy mobile money bi gën a wóor ci àdduna bi mais aussi mobile money bi gën a wóor ci Sénégal moom mooy TapTap Send te fu ngeen mënti nekk ci àdduna bi ngeen ko utiliser via Orange Money wala Wizall Money ngeen koy gisee noonu ci baaw écran bi Wizall Money moo doon wàllum yónnee xaalis ak jot xaalis si àdduna bi sénégalais yi moom lañ jox bopp lool mais aussi di remercier bu baax a baax cant ak ngërëm Nourou la Jus wax naa ni Nourou la Jus moom mooy tàng neex sedd neex te bu ngeen ko utiliser seen ay daje wala seen ay xeeti xew di ngeen gis ni Nourou la Jus moo gën boisson yi nekk fii ci Sénégal oui je défie quiconque boisson yi fi nekk yëpp Nourou la Jus moom mooy seen king moom mooy seen roi parce que Nourou la Jus sénégalais moo ko moom Nourou la Jus sénégalais yi ñoo fay liggéeyee te Nourou la Jus dafa doon jus boo xam ne parfum yi ñu koy defaree yëpp fii ci sunu réew lañ koy bayee buy bisaab di tax jinjeer lépp loo bëgg ci boisson bu naturel boo demee ci jus Nourou la Jus di ngeen ko mën a am foofee ca EDK wel ndax ñoom mooy distributeur officiel bu Nourou la Jus merci beaucoup Zo Beauty Zo Beauty nag damay faral di wax xale jigéen ñi nañu dem seeti ko ndax Zo Beauty boo bëggee belli tàq yàqu bëgg a defar sa yaram ba mu baax xale jigéen ñi taamu nañ dem seeti Zo Beauty lépp lu jëm ci defar sa yaram moo xam nga yokk sa kanam wala nga yokk sa ginnaaw da ngay dem seeti waa Zo Beauty waaye tamit diw ak parfum yu baax Zo Beauty lay fekk baax ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax Zo Beauty mi nga xam ni wóolu na lool kii di Diaspora 221 mais aussi on continue di remercier bu baax a baax ki nga xam ni moom moo di le marabout du peuple kooku nag du kenn ku dul Cheikh Malick Sène mu Serigne Cheikh Oumy Mbacké Fallilou ñu gën koo xam si le marabout de la diaspora moom nag lépp lu jëm ci ijaaba lu mu la wax si seet takkal ndax kooku nag moom la ñu duppee le seetkat du pays kooku nag du kenn ku dul wax dëgg yàlla Cheikh Malick Sène Cheikh Malick Sène nag c'est le marabout du diaspora contacté leen ko bu ko defee moom Cheikh Malick Sène mu daal leen dimbali bu baax a baax ci wàllum seet soxna Selbé Ndom ñu ngi lay nuyu bàyyi la nga nuyu ñu lay seetaan ci Diaspora 221 yaaboo yi nooy seet see soxna Selbé Ndom micro bi nooy seet see Selbé Ndom di wax ay Malick Sène Malick Sène c'est le te Selbé Ndom njëkk a génn Malick Sène waxal ak Malick njëkk a siiw Malick Sène Malick yaa ngi dégg Malick maa ngi lay ziar bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay Malick sponsor la ci kër gi yaay waaw xam naa loolu damay tooñ Malick Sène rek di ko ziar bu baax a baax di sant yàlla jullik Seydina Mohamed ndeysaan sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul di sant yàlla bu baax nag ba ma bokkee ci Serigne Touba. wóolu ko jébbalu ci moom aw ma Serigne ci àdduna bi. kuy teg tànkam ci suuf nekkoo sama Serigne. Serigne Touba mooy sama Serigne. nangul ma sama taalibe di ko sant yàlla di ko jullee ci yonent bi di gën a yéesa sama njébbal ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul xam naa jommi nga parce que Selbé Ndom ñiy dund amuñu ak ñoom affaire daanaka wàllu yuy dem laa gën a communiquer. ñoom laa gën a bëgganteel ñoom laay gën a waxal. moo tax ma xamal leen ne man Serigne Touba mooy sama Serigne jéblu naa ci barabam bi mu nangul ma sama taalibe te fekkoo ma génération maanaam di nuyu sëñ Mountakha di nuyu Serigne Moustapha Sy
di ko gën a sargal di gën a feddali sama kóllëre sama diggante ak Serigne Moustapha Sy. macha allah. waaw di la nuyu Babacar Diaspora c'est mon fils. macha allah di ko ziar di ziar Moguette di ziar adduna bi yëpp di la ziar yow mi di la wax bienvenue. merci. chez la voyante la plus célèbre du Sénégal. yaay seetkat yaa ngi nii. di ziar ñëpp nag di yaatal sama dënn ubbi ñëpp bunt yi. super. seetkat yëpp samay rakk lañu. ñii mën naa leen a jur ñu góor ñu aussi samay frère lañu. ñii mën naa leen jur di gërëm ñëpp di sant. super alors ci actualité boobu noonu sax nga waxee daanele laay jëlee Serigne Moustapha Sy ku ne xam na ni kilifa la fii ci Sénégal ñu gis récemment benn député di wuyoo ci Awa Ndiaye Gniby amoon ay kàddu yu mu yëkkati woon fële ci assemblée nationale teg ko ci Serigne Moustapha Sy yow en tant que xarit ak taalibe nan nga gisee kàddu yooyu noonu député bi yëkkati woon. xam nga ñi nekk assemblée nationale bëgguñu sëñ Moustapha Sy man su ma fa nekkoon dama koy noq. déet waay. barakati laa ilaha illallah te bu ma ko gisee dinaa ko ñuus. moom Awa Ndiaye Gniby député. Awa Ndiaye dafa mérité ñu ñuus ko ca assemblée nationale waruñu woon toog góor ak jigéen nañ ko dóor ba mu sedd guy parce que dafa tooñ jàmbur. sëñ Moustapha Sy baax na baax goo xam ne barakati laa ilaha illallah nit ku simple la ñu noonu man bi ma demandé audience dama foogoon ne sëñ Moustapha Sy ku naqari la gis la ak yooyu. mais jour bi ma bañ demee wax ko dafa ne dafa guddi mais suba na ñëw ci man mu xeebu mi. le lendemain oto moo ma jël si 4x4 la yebal chauffeur am yebal koo xam ne dafa sës ci moom moo ma jël si fii sama kër yóbbu ma man ak sëñ Moustapha Sy ak yàlla rek ci saal bi pour nga xam ne sëñ Moustapha Sy nitu yàlla la dafa am ay ange yu ñu defar am ay laaf yu nekk ci saalam. yooyu rek moo fa nekk kon nga xam ni kii walewu la waxul ak borom ñaari tànk yi ñi mu waxal mooy borom laaf yi naaw di dem ci yàlla di dikk man murit laa je suis talibatu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul man kii laa gëm mais li tax ma nangul sëñ Moustapha Sy billaahi kër gi maa ko moom kër gi maa ko moom buñ ko nanguwul jaay ma doole maa ko moom samay këyit mi ngi ci man. maanaam li ma añee nii maa ko jënd amul benn góor bu fi teg saako ceeb ca gouvernement ba ca Macky Sall ba ca premier ministre ba ca gën a tuuti ca palais ba kenn defalu ma dara mais sëñ Moustapha kenn la sëñ Moustapha mooy Cheikh Ahmada Tijani ndax Cheikh Ahmada Tijani daf maa seet si woon def cortège barakati laa ilaha illallah muhammadu rasulullah loolu laa mën a waate parce que jullit laa ci billahi wallahi wa tallahi Cheikh Ahmad Tijane Chérif bi mu ñëwee di ma seet si dafa def cortège lal tapis rouge bi ñu lalal sëñ Moustapha Sy am ay militaire gauche droite mu jaar ci digg bi moo nekk góor gu gàtt gu xees gu rafet gi bi mu ñëwee nuyu na ma ci loxo moom hélico la yor moom la wàcce te loolu sëñ Moustapha Sy rek laa gis mu di ko def kon maanaam nu mu tudd Amin Ndiaye Gniby Awa Ndiaye xawma Awa Ndiaye di nga ñibbi dellul ñibbi maa xala assemblée nationale rek dañ ko bëgg a def boole ko marché Tilène marché Thiaroye marché Sandaga marché Kaolack marché Mbour maanaam muusante yëpp la ñu bëgg a boole def ko assemblée nationale dañoo war a tànn ñi nga xam ne ñoom lañ fay dugal waaye assemblée nationale ngay dégg ay saagantay ndey kon ñun ñi nekk fii kon nan la ñu war a def ma force yooyu béy sax ñu ne am na ci yenn nitu yàlla yoo xam ne kenn du leen tooñ boo leen tooñee da nga koy gis sa saasa kii xamagul xaaral rek waaw billaahi bu tuubut barakati laa ilaha illallah man mii sax li ma am ci xam-xam dinaa ko sot ci koom man mii gën a tuuti Sénégal billaahi lazi laa ilaha illa huwa fii lay doxee di tooñ Seydi Mouhamed Moustapha Sy abadan fii lay xaraamale xaraam di tooñ sëñ Moustapha Sy ndax ki mu tooñ da koo deful dara yàlla nag dafa bëggul sëñ Moustapha Sy politique man bu ma sañul sëñ Moustapha Sy de politique maanaam Sonko mi fay dem man dem naa fa yow boo ñaanoon audience da lay recevoir caméraman bi bu ñaanoon audience sëñ Moustapha Sy da koy recevoir sëñ Moustapha Sy Amérique maanaam Hollande Allemagne Chine adduna bi yëpp États-Unis gàmm gi maak waa France ñoo bokk nekk bi ma toogee aw ma fu ma dugg
ñun suñu cortège bii dem di ànd ak sëñ Moussa cortège sëñ Moustapha Sy bii jógee Dakar man ci la ma sëñ Moustapha Sy wax naa ciy dugg biñ demee ba yegg awma place ba 19h moins ci la ma benn jigéen ñëw jël dugal ma ca néeg ba ci waa France ñoo bokk ba mu kenn may nem ci yére bu weex ak takkaay plaqueem may ma crème de visage ak yëpp gi jëm Seydi Mouhamed Moustapha Sy super. kon maanaam sëñ Moustapha Sy fépp la am gàmmu gi daa fees ba am na ñoo xam ne amuñu place. kon soxna Amy Ndiaye député ñii bi boo ko doon conseiller lan nga koy conseiller day dem tuubal. na sukk tuub Moustapha na sukk tuubal addina bi yëpp parce que xolu addina bi yëpp la laaj sëñ Moustapha Sy mooy xolu addina bi na tuub wala lu bon dina ko dal. et j'assume mes responsabilités. kii xamagut jàppaguñ ko mel ni kul day assemblée nationale ndax dafa tooñ wàllu dafa tooñ koo xam ne du moroomu baayam du moroomu baayi baayaatam du moroomi ay mamaatam moom du dara kanam yaramam bu ñaaw boobu soo tuubul man Selbé Ndom di nga am man affaire lépp lu mu am dinaa la ko xëpp j'assume mes responsabilités. super te man dama lay kalaame ak Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. ndegam xam na ma kalaame naa la ak Amy Ndiaye moomu di xas sëñ Moustapha Sy bu fekkente ne mës naa gis Seydina Mohamed kalaame naa la ak Amy Ndiaye boobu di xam di xas Serigne Moustapha Sy. Cheikh Ahmed Tidiane Cheikh Tidiane Chérif bu fekkente ne Selbé Ndom mës na laa gis kalaame naa la ak Amy Ndiaye moomu bu fekkente ne yàlla mës naa yónni Jibril alayhi salaam ci man. kalaame naa la ak Amy Ndiaye moom bu fekkente ne mës naa gis Cheikh Omar Fouti yu mu jox ma loxo kalaame naa la ak Amy Ndiaye mi nga xam ne day tooñ sëñ Moustapha Sy te def ko dara bu fekkente ne sama loxo bi nuyoo naa ak Cheikh Ibrahima Niass bu muy topp Seydina Mohamed kalaame naa la ak Amy Ndiaye mi nga xam ne dafay tooñ sëñ Moustapha Sy te sëñ Moustapha Sy nekk ku baax ku tabe ku dal koo xam ne man di gisuma ci moom sikk ndax man ko am sikk ànduma ak yow. d'accord. boole naa ko ak yàlla Amy Ndiaye boole naa la ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li nga taxawoon di ŋaaŋ sëñ Moustapha Sy di ko ŋañ di ko wax loo xam ne yow du waxul ak yow doomam waxut ak yow ay mbokkam waxuñu ak yow defuñu la dara yal na la ko yàlla woon balaa ngaa dee ci barakati laa ilaha illallah muhammadu rasulullah billahi Amy Ndiaye dootoo waxati. d'accord ñu for aussi ci wéy béy ci journaux yi ñu wax que ni moom député boobu di Amy Ndiaye ñibbi ginnaaw bi mu amee problème ak kii di Massata Samb bi mu ko mbéjee gis nañ beneen député aussi weq ko ci biir ñu for ci journal yi aussi ñu ne Amy Ndiaye ñibbi député dafa nekkoon ci dafa war noon lor maanaam est-ce que député yooyu dóor ko ñoom it mënuñ ci xaar dara si ñoom. dara du leen ci fekk ndax ku won lor da ngay yem ci ku won lor doo taxaw di tooñ kilifa goo xam ne adduna bi ñoo ko topp yàlla di ko aj ci diggante asamaan ak suuf mu doon ku baax waliyu moom lu ko dar rek moo ko teg boppam ndax loolu moo ci gën a sedd loolu moo ci gën a sedd dóor yi ñu ko dóor dafa ndaw barakati laa ilaha illallah gis naa ko romaki di xataraay billahi allazi laa ilaha illa huwa wallahi alazim yàlla bu ma am dara ci yonent bi yàlla naa yées ci kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah wa anna muhammadu rasulullah su ma fekkoon assemblée nationale du ma xaar kenn da nga koy dóor yow barakati laa ilaha illallah muhammadu rasulullah ma dóor ko ba mu tëdd li ma doon jeune tuma samay rasta dinaa ko dóor ba muy bëgg a dee ndax dafa tooñ wàllu sëñ Moustapha Sy defu la dara deful sa baay dara moo gën sa ndey gën sa baay gën say mbokk sëñ Moustapha Sy moo la gën munoo wax réew mi li ci nekk xale yu góor yi nga xam ne la jeunesse amuñu liggéey doo wax ceeb bu seer bi benn saako ceeb 21000 xaw ma 22000 doo wax ci 20 litres diwlin yi doo wax ci jën yu seer yi kilo coof 8000 francs yow am nga loo wax mbedd yu tiim li mbali di nekk ci yow am nga loo wax nga ne da ngay nekk taxawal peuple bi da ngay taxawal sa waa dëkk ñii bi waxal ne ñii bi amul robinet waxal ñii bi ne soxla nañu école waxal ñii bi soxla nañu hôpital pour jigéen ñay am doom Amy Ndiaye loolu nga waroon def amoo dara loo wax loolu di sepp sëñ Moustapha Sy billahi wallahi wa taala Selbé Ndom rëbb na la àddina ak àllaaxira kii ko walaal man ngay laal sëñ Moustapha Sy dama ko bëgg li tax ma bëgg ko am naa sama kër laa wax amaguma sama oto bopp waaye jëndal naa sama doom oto dem naa ziyaar gi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te damay wax nit ñi di ma déglu te daw ma ci moom benn yoon laa ko gis doy na sët maanaam ci waaw bu ñëwee sax du ma jéem a taxaw sax ci këram pour naan dama koy xool ndax ci biir sànni course dinaa ko fa seen doxatuma pour ne damay ut audience ci sëñ Moustapha Sy yàlla wane la maa ngi ma wane bu rafet boo xam ne kenn mënu ca dara kon Amy Ndiaye sukkal
nga tuub moo gën ci yow. super man maa la ko wax man Selbé Ndom billaahi boo tuubut di nga xam ne yàlla mi ngi fi. billahi lazi la ilaha illa huwa dina métti ci yow dajagoo dara Assemblée nationale li ngay ñàkk jom ak sa musóor gu bon keeg sa zone bu bon. solo benn yére bu am valeur parce que amuloo valeur. xam nga ni kii du sa moroom mi bàyyi de kii li mu am ci wilaya doomu xaraam ji nga doon su ma seetutoon dara dinaa la saaga dinaa la wax lu xeeñ lu xasaw sëñ Moustapha Sy c'est pour Selbé Ndom sëñ Moustapha Sy c'est pour tout le monde. Super. Super. Mesdames et messieurs, très chers internautes, si vous nous rejoignez, vous êtes sur Diaspora 221, l'actualité sénégalaise, le roi du net. On est en entretien exclusif avec la voyante du peuple de son vrai nom, Selbé Ndom. Alors Selbé, ñu def ubbi beneen brèche wax ci coupe du monde bi nga xam ni wax dëgg yàlla actuellement bu ñuy wax ci wàllum seet ñi ciy def ba Selbé Ndom la Karamba ak Soxna Aïda Saliou tax dëgg yàlla bi ngeen di wax ba léegi ñi ngeen di yàllaa ngi leen di suturaal li ngeen di wax muy am nan nga gisee sénégalais yi ni ñuy waxee naan yéen na ngeen noppi bu leen génn di waxati. parce que da ngeen leen nee nañ. sànq am na numéro 76 bu ma woo. 76 bu ma woo. bul eggale numéro mën nga lim kii rek ba mu kii waaw. waaw ab 76 la non dama ko bëggoon a weer rek. ba mu xam ne man du ma ragal. wala si mais bul joxe numéro bi baal ko rek. waaw parce que maanaam ndeyam la waroon noppiloo moom mi mu jur doom joo xam ne tekkiwut. am na benn numéro bu la woo daal di la ŋàññi daal. waaw ab 76 la. 829. bu ko yeggale yemale foofu ñaari rek. 26 43. ab xaj la bu tekkiwul dara ci réew mi. di ma woo man mi nga xam ne 2009 ba tey maa ngi wax di wane samay résultat ne lii yàlla mën loo ma ko tey amul dara lu muy def lu dul di ma woo naan ma dangaa mënta noppi ngay équipe nationale. pourtant daaw am na ko fi waxoon de ba ma am Coupe d'Afrique jël sama xaalis def ko ci. ba tey solo gu ma t-shirt lii laa amagum ci vert jaune rouge ak lii fasaguma yéene sol t-shirt kon maanaam faaw ñuy teg seen gémmiñ yi yàlla moo dogal Selbé Ndom yàlla moo fi indi Aïda Saliou mu nekk sama rak yàlla moo fi indi Karamba mu nekk sama doom dama leen di nangul man duma weddi kenn mais bëgguma kenn di ma woo di ma déranger di ma déconcentré waaye dafa woote ma ne ko waa baax na merci beaucoup yow dangaa baax mu ne ma xam waaye nga naan dangaa baax yow dangaa soof ndax dina wax ndeyam dafa soof daa njëkk a wax ndeyam daa soof ba pare ndeyam mayu ko fu mu waxee maa ko gën a dof xam nga man dama crazy man dama dof boo ma tooñee dama crazy man yow mais bilaay wallaay xaw na ngay laaj anglais dangaa lan nga ni I'm crazy. You are crazy. Yes. I'm crazy man. Voilà. man dama dof. xam nga dox ma dof dama du tooñ. mais doo ma tooñee. da ngay xam ne tooñ nga taalibe Sëñ Tuuba bien sûr ci Diaspora 221. nga ni I'm crazy. waaw mais faaw ñu dal. yàlla day def nit. muy wax force nit ñi di ko déglu. kookoy Selbé Ndom 2009 ba tey ñu ngi may déglu 2009 2022 te saa su ne yéen a ngi ñëw di ma contacter yéen saa ay journaliste dañ may woo may bañ. kon daal acharnement bi bëri na ci yow de. man du ma fay benn journaliste pour mu jël ma interview. dëgg la de. barakati laa ilaha illallah. am na ñu bëri ñoo xam ne dañ leen di fay. man Selbé Ndom du ma fay. ndax li may def dama ko man li waay def ba jënd ci kër dem ci màkk 2 fois. di ci dund depuis 2009 ba tey mën nga li ngay def. kii xool jigéenu biir xam ne lii nangam la war a jur man may biir bi may ëmb te waxaguma ma xam ne lii laa war a jur dara jaaxaluma faam ñu arrêté seen yooyu. ku fonkul sa ndey nag bala jur nekk yow ci biir kër mënoo fonk ndey jàmbur mais man da ngeen may fonk bàyyi force. d'accord ma seeti force. ginnaaw bi ma seetee benn seetkat bu mag bu ñu ràññee ci réew mi sax te wax dëgg yàlla depuis CAN bi ba léegi mi ngi wax bu coupe du monde bi commencé ba léegi tamit moom mi ngi wax mu am lu ma wax ci match bi ñu jëm ñun ak Angleterre sénégalais yëpp bëgg Sénégal am ndam yow en tant que seetkat yàlla may la lool am lu mu la baaxeel ginnaaw bi nga seetee match ñun ak Angleterre lan nga gis yaa booy. bi yoon gis yi dañuy ute de. parce que man dama bëgg a xaar ba suba ci guddi ma xool bu baax a baax ndax man ginnaaw nit ñi dañ may déglu mais bi yoon sûrement gis-gis yi dinañ ute. am na lu ma jot a gis te man
sama gis-gis moom xam naa ne bi yoon ñu bëri duma bokk ak ñoom gis-gis. yaa booy baar li nga data gis dal na xel rek. barke Seydina Mohamed xaw ma de mais li ma gis faaw ma bàyyi ba tey ci guddi ci minuit ba nit ñëpp ne tekk ma xool ba xam ndax li ma gis ndam lay doon wala defet mënuguma ci prononcé man moom li may ñaan moom ci barkati laa ilaha illallah mooy Sénégal jël coupe bi waaw mais lu ma gis dinaa ko wax de. tey mais instant bi ci kattanu yàlla à partir de 0h. soo ma woowee. man dinaa la def appel téléphonique en direct. waaw nga wax ma. ma wax la. ça sera en direct sur Diaspora 221. am naa yaakaar ci yàlla ne gis-gis yi bi yoon dina utee. incha allah waaw am nañ ci yaakaar. super tey ñaan yàlla Sénégal am ndam. billahi wallahi wa tallahi man sama réew laa gëm musuma dem États-Unis musuma dem France musuma taxaw ci benn ambassade ñaan visa. yow bokk nga ci sénégalais yi gëm ni Sénégal mën na jël coupe du monde. bien sûr. waaye yow man ma gëm sama réew. dëgg la. fii la yàlla dëkk. France foofu dégg allahu akbar allahu akbar. à part jullit ya fa nekk de dégg. à part jullit ya fa nekk amul. Sénégal nag jullit yi ñoo ëpp. man gëm naa ne mën nañu am coupe. moo tax bëgguma sëriñ si di xuloo. bëgguma ñoom ñuy werante ndax man bëgguma sama xol tàng. normalement. normalement laa wax. bu yàlla nangoo sama ñaan bëgg naa am coupe. macha allah. mais bëgguma di seetaan ñoom ñuy xuloo te xam nga dama nekk xaritu yàlla. billaahi dama nekk xaritu yàlla. billaahi dama nekk xaritu yàlla. jigéen mosugoo fi gis benn seetkat bu ne yaramam am na alxuraan. man mii jàkkaarloo yoo am naa ko. dégguma. barakati laa ilaha illallah. am naa alxuraan sama pooju càmmoñ bii. moo tax damay xeesal rek dama koy diw rek. ah yaay nga foog ni. bés bu âge bi jotee dama koy bàyyi. bu ma xeesalee sax tache bu noir baa nga fa tupp bu noir la boo xam ne day tas day màgg. nga ni lan la alxuraan. alxuraan la. araf bi lan la lu ñu ko bind boo tàppee léegi ci Sunugal 24 le miracle de Selbé Ndom da nga koy gis. dinaa la ko zoomal léegi nga gis ko boo génnee léegi Sunugal 24 ñëw nañ ba ma won ko góor ñi ñu tiim ko foto ko. ci weeru koor laax gi doon naa gis affaire bu ñuul sama loxo rek waaye xaw ma woon lan la sama tànk. mais xaw ma woon lan la dama foog ne tache noire yi parce que man dama am ay tache noire même ci biir bët bi dafa am tache noire. mu dem ba bind arafu arab. alxuraan a ngi fii. barakati laa ilaha illallah. liir nga ko ba xam lu mu bind wala. ah bien sûr lan la bind. bien sûr parce que xam nga yàlla lum la defal doo wax lan la carrément. Selbé takkul téere sama kër amul téere samay doom takkalu ma leen téere man ndax doo yu ma jur yëpp ay wàllu lañ te damaa waxoon ne bi mu amee nangam laa jur man la. dégguma nga ne doom yi nga jur yëpp ay wàllu laa ilaha illallah muhammadu rasulullah kenn ki le 28 septembre laa gis Jibril jóge ci asamaan si ànd ak beneen malaaka ñu wàcc ba timma ne ma Selbé di nga am doom bi Jibril delloo la sama biir bi jeqar bi ko billahi wallahi wa tallahi yàlla dugal ñëpp àjjana man Selbé Ndom bu nekkee damaa fen mu lakk ma li mu waroon lakk ñëpp billahi wallahi wa tallahi gisante ak Jibril mu wax la lim la wax le 28 septembre mu ñëw ba timma Selbé di nga am doom mu dem sama biir bi jeqar bi ko billahi wallahi wa taala bi ma am comme jullit lu muy waate ma ne sama jëkkër ne ma lan la ma ne ko sama biir bi dafay metti bi jirul demee rek sama biir bi dafa jeqar bi ko ma ne ko dinaa am doom tey le 29 septembre ma ne ko tey le 29 septembre mu ne ma ne ko damay am doom tey keroog la am doom mu tombeeg ajjuma alxames ci guddi moo tax dama ko fonk. ani kooku mi ngi fii ci kër. nu muy dundee moom. ñaari doom dara wàllu yu la du déglu musique. wàllu yu ëppul yaay. si wàllu yu la kay. dafa jot a def comme ay miracle wala daf la woon yoo xam ni. kooku moo ma gën a garaaw tey bu ma. mi ngi seet nii di gis bu ma dee woon tey man du ma seey. ndax sa doom jooju tubaarikàlla. combat Modou Lo ak Eumeu Sène Mohamed bi ma gars yi liggéeyee ndax waxoon naa ko journal yaa ngi fi archive yaa ngi fi ma waxee ne Modou Lo dina daan Eumeu Sène gis naa ko mu jaaxaan sama ko armoire moom day supporter Modou Lo léegi bi ma demee coach su Modou Lo bi Eumeu Sène bi génn mënu ma leen daaneel ñu wëlbati sama bopp ba may dem ci sama armeelu papa naan leen fii lañ may suul da ngay toog ak man di wax dama lay xool rek
fekk man dem naa bu yàgg nekkuma fi. bu dekkutoon Cheikh Ibrahima ma toog ci barabam ne ko Fall waxal ak man mu yebal ma ne ma dema ci sëñ Touba ma dem fa. ndeket fa ma doon toogoon yëpp ay kaamil la bi ma demee laa gis mel ne dañoo muri sama bëdi man sëriñ Touba ma ko dindil dañ maa naroon na rey. Lamine dafa taxaw fii ne ma yaay xoolal may bind ay këyit naan ko xoolal mu jël yaay ne ma yaay Modou Lo mooy daan ne ma nii ne ma Modou Lo sëgg yëngal yaram bi ne ma yaay Modou Lo mooy daan laa wax. mooy sa doom boobu ngeex wàlliw la. keneen ki ku góor ki tax ma gis Seydina Mohamed. déggoo ma ne Baye Niass toujours day topp ci ginnaaw Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. déggoo ma koy wax. d'accord maam Baye Niass yonent bi rek ko soxal dara soxalu ko du kër du oto du dara fu Seydina Mohamed romb boo gëstoo gis fa maam Baye Niass mu topp ci ginnaaw Seydina Mohamed. bi Seydina Mohamed ñëwee sama kër bay ñibbi ci la maam Baye Niass romb mu jox ma loxo rek continuer ginnaaw topp Seydina Mohamed man. yi ngay wax nii da nga koy bu kenn jéem a concurrence ak man sax. yi ngay wax nii da ngay tëdd gént ko wala janeer 2009 ba tey parce que kilifa yi toll man noonu tey tamit jii yow ci sa bopp lu tax ma xam ne Macky Sall en 2009 mooy topp ci Ablaye Wade ba ma gis ko en 2009 ne ko yaay topp ci Ablaye Wade te mu waroon a falu 2012. mu yëkkati woon xaalis di la may nga ne ko bëggoo xaalis. ma ne ko bëgguma xaalis tax boobu sama yaram bi tàng damaa ñëw pour wax la ne Ablaye Wade bu génnee yaay topp ci Macky Sall yow yaay topp ci Ablaye Wade. boobu ba léegi est-ce que yéen a ngi dégg. 2009 dégguma ko gisuma ko président kay mooy loolu mais ni muy def neex na ma parce que qualification bi macha allah dafa génn saafonte gars yi ci buntu palais bi. soxna Marème Faye Sall nag yaa ngi koy. soxna Marème Faye Sall gisuma ko dégguma ko. ginnaaw daf maa bëgg. est-ce que xam nga ni ñoom ñaar ñëpp diaspora la ñu seetaan est-ce que doo jàllale sa yóbbante. di leen jiyaar rek di ñaan yàlla ni président amee coupe d'Afrique mu amee ko noonu coupe du monde parce que ma ne président na la jig bu la président jigee loo yóotu jot ko. président na la jig te Macky Sall jig nañu am nañu pétrole am nañu gaz. tubaari kàlla tabax na fi stade train moo ma ca gën a neex nag. train ma dama caa dugg mu see dugguy mooy dem Dakar. tubaari kàlla Macky Sall daal yàlla na nga fi yàgg te ànd. macha allah niñ koy ñaanal sëñ Mountakha c'est pas parce que gisuma ko rek dama koy mere non non non. suñ ma laajee dama naan gisuma ko xëy na dafa jotagut. macha allah. xëy na jotagut joxuñu ma dara coupe d'Afrique bi. maa jël sama xaay moo doon jëndee benn terrain Touba. ndax ma am fu may dal Touba maanaam ma jël ko def ko ci. bi yoon maa ngi ni kenn joxuma dërëm. far yàlla def ma volontaire rek. far yàlla def ma volontaire ne damay jàppale sama équipe. waaw ñaari yi ñu gañe yëpp amul sarax. benn yoon ba ñu waree gañe 2-0. gisuma dara. waxuma beneen bi ma ne leen amul sarax génneloo ma kenn suukar génneloo ma kenn saabu wala dara laal leen seen digg tànk yi moo doon sarax bi biñ njëkkee dóor. beneen bii mujj ñetti butéel laa gis jinne yi kepp ko nii benn butéel bi moom la njëkk a kepp ci tànk bi dugal ko ci benn néeg bu lëndëm. beneen jinne bi jëlandoo ñaari butéel ñaari jigéen la butéel yi lañ doon doxe ñëw dugal ko ci benn néeg ma ne leen benn butéel bee mooy butéel bu bon bi waaye ñaari butéel yi maa ko moom mooy 2 baa ngi noonu. d'accord. kenn gisoo fi benn seetkat bu fi génne butéel wala dara xam nga butéel kenn xalaatu ko woon. soxna Selbé Ndom moo nekkoon ci diaspora 221 yaay booy li ñu cërale woon ci waxtu nag jeex na en tout cas kontaan nañu daje woon ak yow doon def ak yow benn entretien ñu bàyyi la nga tàggatoo ak Sénégalais yi. waaw Babacar diaspora ñemewul a dindi samay numéro fu ma wax dañ ko ciy dugal yow caméraman monteur muy 77 744 39 18 bu leen ko dindi. 77 737 67 46. du dama bëggee waaye dafa am ñoo xam ne dañ fee toppoon Selbé di lekk ay millions di arnaquer nit ñi ba ñu yóbbu ma police Malika ñëw jël si woon ma. beneen bi Mohamed Ndiaye la ñu woo ku nekk Sweden xaw ma fan ne ko Selbé dafa lekk sama xaalis ndekete du man. ci laa dem leeral ne leen du man sama ñaari doom laa am Lamine Mbaye Yacine Mbaye man Selbé Ndom
moo tax léegi sama tur rek laay dugal ku bëgg a dugal xaalis ma seetal la. d'accord ndax lekk nañ xaalis ba bëgg a dee léegi nag boo jëlee diaspora 221. xool gis numéro Selbé. waaw léegi kenn dootu la woo di la nax. d'accord. loolu la di gërëm di sant. di la wax nga woo Babacar diaspora léegi. bu ñu coupé balaa ngaa dem ma waxtaan ak moom. incha allah di joxe dig daje rek incha allah. te 0 heure bi incha allah. tey ci 0 heure dinaa la woo 0 heure incha allah. nag ma woo. bu soobee yàlla ma wax la. li ma gis nag moom bi yoon dinaa ute gis-gis ak yeneen gaay macha allah. Merci beaucoup mesdames et messieurs très chers internautes, merci d'avoir pris du temps de nous regarder. Maintenant il est temps de donner du temps aux autres paradigmes. En attendant, je vous conseille de taper www.diaspora221.tv parce que c'est le site de référence, le meilleur site d'actualité au Sénégal. Ciao à toutes et à tous. C'était Diane Niar à la présentation. Si ginnaaw Zico ak Mamadou ñoo fa nekk bu rafetee ñoom la. Merci beaucoup. Internautes, après un moment d'absence, de non-accès à l'information via nos plateformes, nous informons nos fidèles internautes de la reprise intégrale de votre site d'information Diaspora 221. Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et vérifiées. Avec Diaspora 221, c'est de l'information à juste titre dans les plus brefs délais. Diaspora 221 dellu si na. Diaspora 221 nekkoon ci liggéey di defaraat site bi. Léegi nag site bi pare na dugg leen ci www.diaspora221.tv ngeen di dégg ak di gis ak di seetaan lépp loo xam ni da di information ci daar nu mu gën a gaawee lu xew ci réew mi yéen a koy njëkk a yëg ci www.diaspora221.tv